asalaamaaleykum mbokk yi jeexital ay bis bi kat am nañu ay taw ci gox-goxaan yu bëri bu weesoo région de Ndar Thiès ak Ndakaaru bi nga xam ne amul ay taw presque fépp am nañ fa ay taw. am nañ ko ci côté Matam Sémé foofu am nañ fa ay gox-goxaan yu bëri yoo xam ne am nañ juróom fukki milimètres ak lu tegal diggante Nganda Missirah Wadène tam juróom benn fukki milimètres am nañ ko ci ay gox-goxaan yu bëri. côté Casamance bi côté penku réew mi tamit ay taw yi tam am nañ ko ci weekend bi donc dire que nawet bi mi ngi continuer ba tey. li gën a fës nag ci xibaaru météo yi tey jii ñi ngi xaar ay taw ñu koy xaar ci bët saalum réew mi penku réew mi ak digg réew mi taw yooyu ci digg réew mi mën naa wàll ba ci côté sowu réew mi tàngaay bi nag mi fi ba tey tàngaay boo xam day ànd ak guusaay guddi gi bëccëg bi ak saa su nekk dañu jëg tàngaay bu baax a baax a baax ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne am nañ ko naam ci réew mi yëpp mais fu muy gën a bëree mooy ci penku réew mi ak bët saalum réew mi ay niir yoo xam par yenn saa mën nañ indi ay taw parce que taw yi boo xoolee niir yi day dugg côté Mali bu duggee daal di wàlle dugg ci biir réew mi mën a dem ba ci biir côté bët saalum réew mi ak côté sowu réew mi dañuy seetlu tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ay taw comme ni ma leen ko waxee taw yi ñu ngi fi ba tey taw yi ñu ngi commencé ci penku réew mi diggante Matam Bakel mën a dem ba ci côté Linguère Diourbel foofu Tambacounda ak côté Kédougou dem ba ci côté Casamance foofu ñu ngi fay xaar tey ji ay taw tey ji ci guddi gi jëm ci ëllëg bu ñu demee ba ci kaw nag côté Ndakaaru Thiès foofu asamaan su niis lañuy am asamaan soo xam bari yenn saa yi ñu am weer mais ni du ci bëri niir yi mooy gën a bëri bu ñu demee ba ci côté Louga tamit asamaan su niis lañuy am Ndar naka noonu Podor naka noonu tàngooru guddi gi nag ñaar fukki degré ak juróom-ñaar moom nañu am ci gox goxaan yu bëri ci guddi gi ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko fële ca Dakar ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Mbour ñaar fukki degré juróom ñu am ko ci côté Casamance ak ñaar fukki degré ñett bu ñu demee ba ci ëllëg gi nag maanaam te àllarba bi talaata bi lu ñuy séntu mooy na am tekkaaral tuut bu ñu am ci bët gànnaaru réew mi côté Podor côté Matam mën nañ fa am ay taw yu xaw a yemamaay mais côté Linguère tekkaar lañ fay am diggante Louga ba ci côté Ndar ak Thiès asamaan su niis lañuy am ci côté Dakar ak Thiès taw yi nga xam mën nañ ko am ci côté Casamance mën naa jaar ci géej gi par exemple saa ñu mën a am ay risque de pluie côté Mbour ak Ndakaaru mais tekkaar lañ am ci côté kaw gi côté Casamance bi ak côté Saloum bi tamit ñu fay xaar ay taw ëllëg ci bëccëg bi ci àllarba bi côté ci talaata bi du moins tàngaay bi nag fa muy gën a yemee mooy côté Thiès mu am fanweer degré benn ñu am ko Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Mbour foofu mooy gën a tane sax fanweer degré ñaar ñu am ko Ziguinchor ak ay taw fanweer degré benn ñu am ko Sédhiou fanweer degré ñu am ko Kaffrine ak fanweer degré juróom benn mooy am fële ca Podor fanweer degré ñeent Matam fanweer degré juróom ñu am ko Bakel fanweer degré ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou boo la xoolee donc tàngaayu bëccëg bi wàññeeku na bu baax parce que taw yi nga xam am nañ ko ci ci jeexitalu semaine bi moo tax tàngaayu wàññeeku mais donc bu tënk rek nañ xamal ni taw yi mi ngi fi ba tey taw yi li muy gën a bëree mooy côté penku bi lay duggee mën a dugg ba ci réew mi bu duggee nag par exemple mu am doole loolu ñëw ba ci sowu réew mi mais li ñu amoon ci weekend mooy taw yi duggoon na naam mais ba mu demee ba côté Thiès dafa xaw a néew doole moo tax yegg siwul Ndakaaru mais risque de pluie mi ngi fi ba tey donc loolu lañ amoon di leen ko jox di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam